Hola guys, ¿cómo estáis? Creo que estáis muy bien. Ahora que ya def vidéo, masha Allah. Temps bi rek ngeen comprendre incha allah. Donc tey dañu leen di benn texte bi ci Mamadou lay wax. Mamadou benn xale bu góor bu jóge woon Sénégal jël gaal gi wutali bitim réew pour maanaam dund bu gën quoi incha allah. Donc dañ koy teewlu maanaam baat buñ ci dégg ñu xam lan lay tekki comme ça buñ ko bëgg a jëfandikoo waat après mu yomb wala buñ ko déggaatee fenn ñu xam ni lii lay tekki incha allah loolu la njëriñu liir loolu mooy njëriñu liir bi quoi. Fii dañuy wax mu ni Mamadou era un joven de Sénégal. Mamadou era un joven de Sénégal. Mamadou era un joven de Sénégal. mu ni Mamadou benn xale bu góor la woon bu dëkkoon Sénégal. mooy Mamadou era un joven de Sénégal. Vivía en un pueblo pequeño. Vivía en un pueblo pequeño. mu ngi doon dund ci benn maanaam dëkk bu ndawoon lool village dëkk mooy pueblo village dëkk am na ñuy wax pueblo am na ñuy wax nag Pablo mais pueblo moo gën a kii moom mooy espagnol bu normal pueblo voilà. mu ni donde el sol brillaba fuerte y el río daba agua a todos. Donde el sol brillaba fuerte y el río daba agua a todos. mu ni donde el sol brillaba fuerte fi nga xam ni maanaam foofu la jant bi daan leere leer bu fooroon lool. y el río daba agua a todos. tamit ndox dex gi moo doon jox waa dëkk bi yëpp moo doon jox waa dëkk bi ndox. río mën nañ ko tekkee comme dex voilà dex. Su familia trabajaba mucho pero el dinero nunca alcanzaba. Su familia trabajaba mucho pero el dinero nunca alcanzaba. Su familia famille trabajaba mucho dañ doon liggéey lu bari lool trabajaba mucho dañu doon liggéey lu bari lool pero el dinero nunca alcanzaba waaye xaalis bi daawul doy mukk maanaam xaalis bi daawul doy nunca alcanzaba daawul jot. Alcanzar mën a tekki jot mën a tekki mat àgg yooyu yëpp mën a tekki alcanzar voilà. Mamadou soñaba con ayudar a sus padres, construir una casa mejor y dar estudios a sus hermanos. Mamadou soñaba con ayudar a sus padres, construir una casa mejor y dar estudios a sus hermanos. Mamadou soñaba con ayudar a sus padres. Mamadou daan am ay réewu ay bëgg-bëggu dimbali ay waajuram sus padres ayudar a sus padres dimbali ay waajuram. Construir una casa mejor daal di tabax kër gu daal di gën y dar estudios a sus hermanos waaye tamit mu daal di fexe ba ay rakkam ak ay magam daal di am ay jàng bu baax dem école. Una tarde escucho a unos amigos hablar. Una tarde escucho a unos amigos hablar. Una tarde benn ngoon escucho a unos amigos hablar mu dégg yenn ci ay xaritam mu ni unos amigos yenn ci ay xarit hablar ñuy wax hay una barca que saldrá hacia España. Hay una barca que saldrá hacia España. mu ni am na benn gaal bu war a dem wutali fële Espagne. Voilà barca wala barco mën a tekki bateau yaakaar naa bu dee gaal patera la gaa yi di wax non waaw yéen ñi jaar Tenerife bindal leen ko ci commentaire bu dee gaal lan la ñuy wax voilà. mu ne es un viaje difícil pero allá hay oportunidades. Es un viaje difícil pero allá hay oportunidades. mu ne yoon bu metti la lool maanaam tukki bu metti la lool waaye fële am na ay opportunité maanaam am na yoo xam ni moo gën par exemple fi nga xam ni fi la ñu nekk. Mamadou pensó toda la noche. Mamadou pensó
toda la noche. Mamadou di xalaat ci guddi gi yépp toda la noche. Mamadou pensó toda la noche. Muy xalaat ci guddi gi lépp. Miro a su madre dormir. Miro a su madre dormir. Mu xool yaayam muy nelaw. Su madre dormir. Escucho a su padre toser. Escucho a su padre toser. Mu dégg papam muy tiseeli toser. Y al amanecer decidió. Y al amanecer decidió. Ci fajar gi mu daal di décider. Voy a intentarlo. Voy a intentarlo. Moom mu daal di wax ci boppam ni dinaa ko jéem maanaam dinaa ko jéem. Voy a intentarlo. Dinaa ko jéem. Días después, se encontró en la playa. Días después, maanaam ay fan après, se encontró en la playa. Ñu daal di daje ca tefes ga. La barca era pequeña. La barca era pequeña. Gaal bi ndawoon na. Llena de hombres y mujeres. Llena de hombres y mujeres. Mu daal di fees ak ay góor ak i jigéen. Llena de mujeres y hombres. Mu fees ak ay góor ak i jigéen. Bu dee fees mu nañu wax lleno wala llena. Lleno wala llena. Está lleno, fees na. Está llena, fees na. Que llevaban la misma esperanza. Que llevaban la misma esperanza. Maanaam ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn gëm-gëm mooy yaakaar. Ñu bokkoon benn esperanza mooy yaakaar. El mar estaba oscuro. El mar estaba oscuro. Mu ne géej bi lëndëmoon. Oscuro mooy lëndëm. Oscuro lëndëm. Las olas movían la barca sin descanso. Las olas movían la barca sin descanso. Maanaam las olas mooy vague yi maanaam yooyu muy door vague yi mu ne movían ñu doon yëngatu la barca sin descansa waaye gaal bi noppaluwul woon. Algunos rezaban en voz baja. Algunos rezaban en voz baja. Ñenn doon ñaan ci maanaam baat bu suufe voz baja mooy baat bu suufe. Rezar mën nañ ko tekkee ñaan wala julli. Voilà ñaan wala julli rezar. Otros lloraban en silencio. Otros lloraban en silencio. Ñeneen ñi di jooy maanaam. Mamadou miraba las estrellas y recordaba las historias de su abuelo. Mamadou miraba las estrellas y recordaba las historias de su abuelo. Mamadou miraba las estrellas. Mamadou doon xool biddew yi. Y recordaba las historias de su abuelo. Waaye muy fàttaliku histoire maamam bu góor abuelo. Recordaba muy fàttaliku. Voilà. El mar es duro, pero también guía a los valientes. El mar es duro, maanaam géej bi dafa metti, pero también guía a los valientes. waaye tamit guía a los valientes maanaam tamit day gindi maanaam ñi am gëm-gëm. Voilà ñi am gëm-gëm am courage. Voilà la ñuy wax valientes. Pasaron noches frías y días muy largos. Pasaron noches frías y días muy largos. Pasaron noches frías maanaam ay guddi yu seddoon lool jàll na waaye tamit y días muy largos waaye ay maanaam bëccëg wala ay bés yu yàggoon lool. Días largas ay bés yu yàggoon lool. No había suficiente agua. No había suficiente agua. No había suficiente agua. Amul woon ndox bu doy. No había suficiente agua. Amul woon ndox bu doy. Maanaam suficiente mooy lu doy. Voilà.
ni comida para todos ni comida para todos waaye tamit amul woon lekk pour ñëpp amul woon lekk pour ñëpp. El miedo estaba presente el miedo estaba presente maanaam tiitaange ak ragal waaw nekkoon na fa ñëpp tiitoon mu ne el miedo estaba presente tiitaay amoon na fa miedo moom la ñuy wax tiitaay wala ragal. Pero también la fuerza de seguir adelante pero también la fuerza de seguir adelante waaye tamit maanaam doole joo xam ni dooley continuer wala gëm-gëmu continuer seen yoon boobu voilà mën nañ ko tekkee loolu. Pero también la fuerza de seguir amoon nañu gëm-gëm maanaam pour continuer seen yoon boobu adelante ci kanam continuer. Un amanecer alguien gritó un amanecer alguien gritó un amanecer benn fajar alguien gritó kenn nit daal di yuuxu tierra tierra mu daal di yuuxu ñaari yoon tierra tierra suuf suuf si naa dañ ko suuf kenn ki daal di yuuxu tierra tierra suuf. Todos se levantaron cansados pero felices todos se levantaron ñëpp daal di jóg cansados pero felices ñëpp sonnoon cansados sonnoon pero felices waaye kontaanoon. La costa de España estaba frente a ellos la costa de España estaba frente a ellos. Costa mun nañu place wala suuf si place bi moo nekkoon ci seen kanam. Mamadou sintió lágrimas en ojos Mamadou maanaam daal di sentir ay ringoñ ci ay bëtam lágrimas moom la ñuy wax ringoñ booy jooy ndox boobu di génn ringoñ. En sus ojos sintió lágrimas en sus ojos mu daal di sentir ay ringoñ ci ay bëtam. Al pisar la arena respiró profundamente al pisar la arena respiró profundamente maanaam ba mu tegee tànkam ci suuf si respiró profundamente mu daal di noyyuwaat bu baax lool noyyu bu xóot. Pensó en su familia en su pueblo pensó en su familia en su pueblo mu daal di xalaat famem waaye tamit xalaat dëkkam. Y en el futuro que lo esperaba y en el futuro que lo esperaba waaye tamit mu daal di xalaat futuram ci li nga xam ni moom la war a dund li koy xaar mu daal di ci xalaat. Con una sonrisa débil con una sonrisa débil dijo con una sonrisa débil maanaam benn reetaan boo xam ni bu jafe woon la lool maanaam reetaan yoo xam ni day xaw a jafe mu daal di wax ni hoy empieza mi nueva vida hoy empieza mi nueva vida maanaam tey jii la sama dund bu bees bi daal di commencé. Donc histoire Mamadou moo nekkoon noonu donc voilà gars yi jaar ci gaal yëpp delloo leen njukkal waaw góor dëgg jàmbaar dëgg nga koy def ko incha allah. Donc vidéo bi nag mën nga ko seetaan 2 fois 3 fois comprendre ko baat bu nekk nga jéem jàpp lan lay tekki ak noo koy jëfandikoo loolu mooy njëriñu lecture incha allah. Donc di leen jox di daje ci yeneen vidéo bu dee bu nga continuer sa gën a xóotal espagnol bi nga seetaan vidéo yi ci kaw ñu ngi leen di jox di daje ci yeneen vidéo bu leen di fàtte aimer vidéo yi tey commentaire wax ñu yenn genre vidéo ngeen bëgg ñu daal di koy defal incha allah.